lañ ko defee oto bi ci ginnaaw def nañ ci bu dee cin yoo xam ne yëkkaguñu ko juróom-ñett ci ginnaaw juróom-ñett ngi ci yi nga xam dañ leen yekk nag ba def ko ci dañ koo def ci ndab yi dootunoo wàññi lim bi nag waaye takku na ñu indee ko nañ ko daan indee sëriñ bi tamit nag defee ko comme na mu ko daan defee rek comme sëriñ baa nga njaareem mu am ci loo xam ni génneel na ko sëriñ bi teg ko ci beneen oto mu yóbbu ko ca njaareem te loolu lépp ci lim bi la waaw muy ñeenti cin yoo xam ni boole na ca ak ay xeeti naan ak yu baax ci teral kilifa mu bu fas yéene ko yóbbu njaareem noonu it nag lañ ko defe woon bañ ñëwee fii ci yow jox la ko nga joxaat ñu ndigal ñu daal di ko yóbbuwaat ci sëñ Cheikh Jëmb noonu nii lañ ko defewaat nag nii nag kon sëñ Cheikh mii ànd ak rakkam yii muy sëñ Jili mii sëñ Jili Ndey Jabaay sëñ Jili Ami Kolle sëñ Maam Cheikh ak sëñ Saaliwu mii nekk sa kanam ak sëñ Cheikh Fadja ñoom ñëpp ñoo ngi ànd ci seen ginnaaw mag seen sëriñ seen kilifa ñu ànd ak taalibe yi nga xamee ni ñoo baax dëkk Kees te ànd ak sëriñ bi ci ndigal lii ak taalibe yi nga xam ne ñoo nga jóge njaareem ànd ak sëriñ bi ci liggéey bii fas yéene la koo jébbal ni ko sëriñ bi daan def di la diglu ndax kat fii nga toog yaa fi Cheikh Ibra Fall kon su la ko jébbalee yaa koy joxaat ndigal yi rek mu wéyali gàmmoom ca njaareem waaye niñ ko daan defee daal Fall ñam yeeg xeet yi muy àndal yëpp indi nañu ko jébbal la ko Fall di ñaan nag nga yàgg fi te ñaanal la ni tamit nga suñu kilifa gii nga ñaanal ko mu yàgg lool suñ kanam ndax dañuy sóob ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall liggéeyal sëñ Touba ci loolu rek la ñuy woma kon nañ ko ñaan mu kat na bëggul dara mënoon naa am lu ne waaye lu mu am rek yow jëmee na ko kër Cheikh Ibra Fall kër sëñ Touba kon nag ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér yàgg ci seen ginnaaw yàgg leen a liggéeyal ak njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ak cheikh yi nga xamee ne ñoo ànd ak ñoom ak taalibe yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ñëpp rek wuy si nañ Fall ñooy ñaan nag yàlla nañ ko teewaat ay déwén te ñu ñëwaat fi ñëwin woo xam ni mooy gën a kawe nii jërëjëf Fall kàddu yi nag maa ngi jégalu lu ci dëng rek man la waaye sëñ bëggoon na moo def ko noonu liggéey boobu oto bi waaw liggéey mu ngi ci oto bi sin yaa ngi ci oto bi Serigne Cheikh Serigne Saliou ne mi ngi lay fay ak nuyoo ak njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gi bootu ci sa ginnaaw gépp Serigne bi ne mi ngi leen di fay am nuyoo ci yow lañ koy jaarale rek waaye nuyoo bi nag Serigne Cheikh Fall Bintu ci yow lañ koy jaarale nga jottali ko ñu ne nga jottali ko njaboot gi ne ci sa ginnaaw yëpp di ko sant sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ne di la gërëm di la ñaanal yàlla sa jëf ji ngay jëf ne sa jëf ju rafet ji ngay jëf xam ne àndut ak ngistal ne xam ne dafa àndut ak ngistal ndax yàgg nga ko fee ndax da nga ko fee yàgg andi di ko yët sëriñ bi di ko andil sëriñ bi ku fi masane rek nekkal fi Cheikh Ibra dab yooyu yëpp ne dab yooyu yëpp nag fekke naa ko sëriñ bi ne fekke naa ko ñuy dem ba mu yegsi ci sëriñ Cheikh Fall ba mu agsi ci sëriñ Cheikh Fall jëm mu am at yooyu ne mu am at yoo xam ni da ko fee yebal si gàmm ne naa ko fi teewal si defe naa ne mat na ñaari at mbaa ñetti at la ne mat na ñaari at mbaa ñett waaye li tax nga xam ne di ngistal ne li tax nga xam ne nag sa jëf ji di ngistal na mu daan mel rek ne na mu daa mel rek noonu rek la mel noonu rek lay mel wala mu romb ko ñu ngi koy sant di ko gërëm sëriñ bi ne ko ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanalit sa liggéeyu maam bii yàlla na lépp yegg ci sa loxo ak sa njaboot ci barkeb Cheikh Ibra Fall mi nu bokk li ci dolli ne li ñu ci
ciy dolli moo di njaboot gii bootu ci sa ginnaaw njaboot gii nga xam ne ñoo boot si daan say rakk ak say doom ak say taalibe xam ne dangaa bokk ak ñoom sëñ Ablaye nga xëy da ngaa bokk ak ñoom sëñ Mudu Ablaye ak sëñ Ablaye Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar sa maam ji ñu topp ci sa ginnaaw ñu topp ci sa ginnaaw ànd ak yow ànd ak yow loolu yi lu ma bég loolu sëriñ bi ne loolu nag xolam da cee sedd guy ndax yoon wi kat ndax yoon wi kat toppante la toppante rek la ndax boo gisee sa war a def lii mu def ne boo gisee Cheikh Ibra Fall def lii mu def day bañ kujje day bañ kujje bu njëkk nag kujje da daan am diw noo bokk baay diw noo bokk baay te gënu ma ndey Cheikh Ibra daa ñëw dindi loola Cheikh Ibra nag dindi loola gis ngeen fii mu ne gis ngeen fii mu ne ñaar sax bu ñu bokkee ndey ñaar bu ñu bokkee ndey ak baay kamak te ñu bokk yoon wi te ñu bokk yoon wi boo ñëwee fekk leen ci mbooloo boo ñëwee fekk leen ci mbooloo mi bu ñu la waxul ni la kii nii la demee bu ñu la leeralu ni la kii nii la demee ak kii doo ko mën a xam ne doo ko mën a xam loolu lépp dindi ak rëy loolu rek dindi ak rëy la ci Cheikh Ibra moom la ci jublu moom la ci jublu nii ngeen àndee nag mais seen ànd lu rafet bii nga ànd ak sa njaboot rakk yi nag yàlla na yàgg sëriñ bi ne yàlla na yàgg nga yàgg leen a jiite nga yàgg leen a jiite ngeen yàgg a jëfit ngeen yàgg a jëfit jëf ju dul neen jëf joo xam ne du neen mukk jëf ju dul neen nag ne jëf ju dul neen nag jëf indi kër Cheikh Ibra mooy jëf indi sa kër maam Cheikh Ibra Fall kon Fall ñu ngi lay sant kon Fall sëriñ bi ne mi ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay gërëm tey jii nag sa wayjur bu baax wa ne tey jii nag sa wayjur bu baax wa te neel fi Cheikh Ibra ca nekkal fi Cheikh Ibra Fall moo fi yebal si moo ko fi yebal si ni naa fi ñëw ni naa fi ñëw toogal ko fi toogal ko fi ma sant ci loolu lool ne mu sant ci loolu lool ndax fa Cheikh Ibra daan toog ndax fa Cheikh Ibra daan toog day bu la woo ni la demal toogal bu la woo ni la demal toogal ma fa te matoo ko sax te matoo ko sax war nga koo sant war nga koo sant di ko gërëm di ko gërëm di ko ñaanal di ko ñaanal borom dolli ko biir sunu borom dolli ko ak barke Cheikh Ibra ci barkeb Cheikh Ibra loolu rek la ne loolu rek la jërëjëf Fall jërëjëf Fall ki mën ngaa yëgale waaw sëriñ bi nag sëriñ Cheikh Fall Bintou mii liggéeyam bu sell bi ni nga ko waxee ba nga xamee ne woy juróom ba digal na ko ndax waa kër sëñ Modou Ablaye ñëpp njaarim lañ daan màggal gàmmu waaye moo ko joxoon ndigal ni ko sëñ Modou Aminta kat fu mu ne war naa faa ne na nga togg ndab yi yóbbu fa dañu koy yóbbu ba pare delluwaat njaarim màggal bi sëñ Cheikh Jëmb ñëwee noonu la ko daal di yeesale tegal na ca loo xam ni dane daa koy tàggoo mooy màggal ga muy def Ndar ak màggal ga muy def France màggal yi nga xam ni yëpp da koo war danoon sëñ Cheikh Jëmb fii maa ko jottali woon dama ci laajaat ndigal soo ma ko joxee ma def ko soo ma ko joxul ma bàyyi ko saa sa ndax yaa fii Cheikh Ibra Fall sëñ bi ne koy yeesal naa yëpp bi ci sëñ am di Moodu Mbend miit ba mu jëkkee ñëwit nii la ko defe woon booba maa ngi fàttaliku daana yab jënd aw nag yable ko fii ñu defar ko mënul ci jóg camion bi muy indi at mu ne man nii maay wër njabootu Cheikh Ibra Fall gi mooy doon añ ji moom la ma sëñ bii di jox sëñ daal bii di jox ba fii mu ne bu ñu noppee daa takk sama digg ku bokk ci Cheikh Ibra Fall maa lay wàccil cin boo la wàcceelee cin la yaa koy yàq andi sa bopp te da lay wan ginnaaw noo koy toppatoowaat teg ko ci loxoy jëwrinam ji mu andi ko kon li ngeen di jëf ji ngistal amu ci loolu doy ko firndeel na nga na ko ñaanal la moo rakkam yi laaxut bi saabak laaxut soow sax dañ ko ciy boole war ma ji ñu ko defal ñu xamuñu limba ñu war a gën a xam ne limba romb na ay téeméer ndax ñëpp a koy jariñ waaye nag ñii ñu ko suturaale bañ ko fee ram moo tax mu naa la juróom-ñett defee waaye limba ëpp na téeméer ndax ñëpp ci la ñaay na nga ko ñaanalal léegi ba muy def ndarit ca màggalam nga na ko ci naan ñëpp ak ko ciy roy France googee nga xam ni fa la maamam ji sëñ Fallou Fall tëdd ak Ahmadou Sy taxawaayam ba ñii muy def ci gàmm gi na la koy defe France ànd ko rakkam yi ca loolu dundal Cheikh Ibra Fall rek la koy defee te nit ku ne amul lu dul sa cër ci biir réew mi biti réew mi la solul mbubb solul daal lu si gal maamam génne taarixi baayam bu tedd ba maamam bi tedd ji sëñ Fallou Fall toujours mi ngi ceeg njabootam bu demee it ñii mun a bàyyi leen ci kees noonu lañ koy taxawoo muy maam Cheikh mi ak sëñ Cheikh mi ak ñun ñëpp benn liggéey la ñu am amuñu soxla fenn ndax sëñ Modou Ablaye dunde woon moom ak njabootam gépp da leen a teg ci yoon xamal leen ni leen jëf nii la mel ca loolu la ñu doon ci sëñ Ablaye Fall Ndar moom la ñu xamal ci sëñ Fallu ba des ca géej ga xam ne moo demal Sénégal gépp 14 18 liggéeyal Afrique liggéeyal Sénégal liggéeyal yoonu murid liggéeyal Cheikh Ibra Fall mu wëlbati ko di ko taxaw na nga ko gën a ñaanal ndax ndaw lu nangu loolu kat mag ñi mën tuñ ko
ay baayam ay mag la ñu mënuñu loolu waaye ñoom ànd naag rakkam yeeg taaliba yu mag yi ngir di ko liggéeyal maam Cheikh Ibra sëñ am di mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ibra keroog ba mu ñëwee fii loolu la ko wax nekkoon joxaat naa la ci ndigal ba fi mu ne mi ngi koy def barki démb rek ca France def na fa liggéey bu sell te noonu la koy defee fépp sëñ bi ne xolam sedd na luy mi ngi lay gën a yeesalaat digalal liggéey bi tasaate jëfi sa maam Cheikh Ibra moom dañ kapp adduna da nga ci gën a sol daal di la koy gën a soñwaat xolam sedd na luy dañ ko faa fal sax ambassadeur de la paix. dégg nga nee na dañ ko faa fal sax ambassadeur de la paix nit ko am jàmm ki moom jëmmam boo gisee rek nitu jàmm kon nag loolu yàlla na yàgg sëñ Cheikh ak ñi ak sëñ Fallou lu mag seen xol sedd na buy jërëjëf Fall jërëjëf Fall. Assane Fall teraanga ci njëriñ maa ko seere ndax ñoo àndal Dakar ga nga daan wuy li sëñ bi mani di ngeen ni jiilee borom baax mani am nam ñaari sëñ Mut Ablaye Fall mooy borom baax maa ko seere alquran dani wa ma sayyidna ila ma alimna wa ma kunna xëy bi affiché 1975 na dem Facebook na dem YouTube maa ànd ak sëñ Assane Fall nekk njaareem dégg nga baax na Fall damay seere. damay dem daara. dama sëñ Moulay yóbbu Touba Belal. waaw damaa téye sama mag ji nii doguma waaye bëgg eggale yow nga tàmbali ko doog yi dégg ko. waaw mu dox ba tolloog naanu mbay mar naan ngom. waaw. daal di doon loxo yi nii ma toog. am kenn ci mag ñi. bu ma bës suñu sama ne ma dëpp ma lànk. bës sama fii ba ma sikkar. suñu ma daal di gerte. bàyyi ko maa ko woo. daa jël loxoom teg ci sama bopp. waaw ñoo fekk sama maam Assane nekk ci palanteer bi nii. moom mu wax ko li mu wax jox ko lu waxum lu waaw jox ko benn bi. moom dafay dellu ma wax ba noppi nag. mën na woon loolu nii. ne ko seex mi sama doom yaa ma yëkkati daa da ko dama ko am ngi Touba Belel ma bëgg mu dem dellu si. waaw day jàngal xaan Touba Belel. maam Assane jël loxoom teg sama bopp. daa di ñaan ñoom daal mais dem dina ñëwaat. waaw ba mu ba loolu laa lay seere. waaw kay. waaye taw féex la ñu jógee léegi taabali bii la jóg. taw féex la ñu jógee ca njëkk ma. waaw waaw. tàmbali sëñ Modou Blay. waaw kon waaw. dama ni 1975 le 28 octobre 1975 la fi si Ablaye Fall Ndar bàyyi ko Serigne Assane Fall doon xalifa général Baye Fall ñu fekk mu taw féex ca ndékki ma ni ko si Ablaye Fall kat bàyyi ko na fi Serigne Assane Fall ba muy ñëw booba 4 heures du matin jot na ndax jaar na Touba dem na Kees daaru Xafoor ñëw njëriñam ba mu ñëwee fekk si Mut Ablaye Fall mu baax mu tedd mu gore ma am ngor ma mu ne ko mu dal ci ëtt ba di nga Dakar boo mosoo dugg si kër maam Dakar ga fanaan naa fa ñetti weer yoo xamante ni mel na mbàjj laa yor ba si Assane Fall mel na mbàjj su guddee ma lal genn wàll gi sàngoo genn wàll gi su ma xëyee yéeg ko sàngowaat sëñ Assane ne ko sëñ Modou mun ko faaw mu ne ko fu may dal sëñ Assane ni ko yaa moom kër gi yow borom kër wax bi fu may dal man mu ne ko bâtiment bii sa baay tabaxal nekk ko néegu poire bee sa baay dafa doon si ëblaat yóbbu ma ci ñu daal defal ni ba mu yegg yóbbu ci Assane Fall ñu def ci ab lal sëñ Assane Fall foofee fala ne ba liggéey ba yegg weer ba weer wa diis ci déwén sa maa ko fekk nag ndax kër sëñ Assane Fall bi lu ko wër miir ba poto boo teg sa loxo neel bàyyi mu tawaat sa ko coffre ban demee ba ci bâtiment ba saal boo dugg bàyyi mu tawaat sa ko coffre kon maa fa nekk nag moom sëñ Modou Abdoulaye def war ma joo xam ni ndax loolu dama bëgg ñëpp xam ko nag ndax wolof dani jëfi yiw làmmiñu borom sobe la ca waaye làmmiñ ña ko fekk seera la ca te maa fekk nag nit li yëpp maa fekk jël daal ba sëñ Modou Abdoulaye musta yegg si Assane Fall ci bunt ko si Abdoulaye Fall Ndar bu sëñ Modou Abdoulaye di bëgg a génn day yónnee ndaw ndax saa baay Assane mi ngi dugg wala mu ngi génn bu dee dugg du génn bu dee génn du dugg ba ñu ko ni duggul génnul mu doog a génn sëñ Modou Abdoulaye Fall bu tukkee ba ñëw
bu jéggee raay ba fa lay téye oto yi ndaw li daal di doo ñëw ba ndaw li ñëwee ñu xam ne suñu moo doo ñëw mu daal di yër buntu kër ba xool kër gi ba xam ne say atum duggul génn ñu ne ko duggul génn mu doog a ñëw war ma jooy def na ko si atum ci suñu kanam kon loola moom faaw ma seere ko yéenay baax bàyyi indi mani sarak yi nekk fii ñii siggal nañu la rusloowuñu la lu fi la war ci teraanga seen digganteeg jëlale naa ñi bokkal maam si Ibrahima Fall waaye kuñ fi nekkal ngay wax ashadu an laa ilaaha illallah ñoom doxal nañ ko ba mu mat loolu te moom te man nag xam nga ni xam naa ci kër gi dara moom kon nag Fall mu ngoog léegi nag alhamdulilah yoon wi nag nii dong la nii la ko seen maam sañte ku ko def dañ ci jariñu ku ko deful yaa xam seen maam daal ni mu sañte yoon wi neew mooy lan doom topp bàyyi rakk topp mag taalibe bi topp sëriñ wasalaam suñu xol danaan sedd waaye tey daa gën a sedd ndax damaa gis xam ne li sëñ Modou Ablaye bëggoon ci ñun loolu moo am danaa wax ne Seex kaay dem Kees ànd ak jiili te déwén sa mu ne na sëñ jiili des njaarim mu ne ba ñu del si mu ne àndal ak jiili ak laat digal mu njëkk woon mu ne àndal ak jiili ak laat ak Seex Xadi mooy ba ko sëñ Saliou di doog a jox ndigal muy gàmmoo njëriñ mooy li sëñ Saliou yeesalee gàmmu gi ci njëriñ moom ak sëñ am di Modou Mbenda moom sëñ Modou Ablaye ak sëñ Dame Fall Saliou ñuy gàmmoo njëriñ mu ne ba sëñ Modou Aminta Fall day Cheikh Ibra te joxoon léppam sëñ Ablaye Fall nag mënta woote te feeñu ma fa. fu mu ne. bu geesoo damaa war a gis. kaay nga ànd ak sëñ laat ak sëñ diilikin ak sëñ Cheikh Khady ak sama nijaay Adama Dieye. ngeen dem Thiès. bu ngeen demee. ngeen wër mag ñi fi nekk yëpp kër yëpp. ñu ubbi seen i kër. tudd seen i tur. ngeen defar fa aw nag. dañ koo toppatoo fii nag wa yóbbu ko Thiès. ci njaareem ci moom. ñu gàmmoo ko. mu ne ma yow desal Thiès yaa ak sëñ laat ak sëñ jibi. Cheikh Khady Gueye nekk ca moom. ca déwén sa. mu ne sëñ jibi ki ne na fi des. ndax mu may mën a jàppale ci yu bari. mu ne sëñ laat del gàmmoo Touba yow Cheikh demal Thiès ànd ak waa Thiès sëñ maam Cheikh a nga fa ak sëñ jiili noonu la ko tërale jëfe ndigal rek moo am solo waaye njëlbeen nga ñu woon lu metti waaye ndigal du metti Baye Saliou Diouf yàlla ko yàlla yërëm loolu fay leer. gàtt bi daan defar fii ci sëñ Modou daan defar fii. gàtt bi sëñ Modou daa defal fii. gàtt yooyu. gàtt yooyu. dañ daan dem jël ci. daan dem jël ci. bu ñëwee taal. mu ne sëñ Modou Ablaye nu ngeen def ak sëñ bi. mu ne sëñ Modou Ablaye ne ko nu ngeen def ak sëñ bi. ñu wax ko. mu ne déedéet bu leen fa jëlee dara. yéen a fa war a yóbbu. daal di wax maam Cheikh mii. mais na ngeen dajale lu ngeen am ngeen taal ko yóbbu ko yóbbu ko. na ngeen ci boole addi ni ma ko waxee. ak i naan. ak i naan. daanaan toog ba noppi dajale fi am ñeenti téeméer. daanaan toog ba noppi dajale fi am ñeenti téeméer. ànd ak Baye Saliou. ànd ak Baye Saliou Diouf. ak sëñ maam Cheikh. ak ñun ñii wallaahi. duñ mat juróom-ñetti nit sax. ñëw jox ko sëñ Modou Aminta addiyee ji yenn ko bool bi mu ñaanal nu loolu dañ koy doxal ba sëñ Modou Aminta làq
tey jii moo taxoon ma leen sant lii. sëñ Modou Ablaye daal xam ne tey jii moo taxoon ma leen sant lii. liggéey bi. daal na suñu Cheikh Jëm moomee kat. na ngeen xam ne. yéenay ay doomam. yéenay njabootam. damaa bëgg liggéey bi dem ci téeméeri bool. su mënta dem nag. su ngeen ko mënul def. ma koy toogee njaareem. di ko teg ci bulo. mu koy yóbbu Thiès. ma ne ko Faal. say njaboot a nekk njaareem. nekk Thiès. boo ñaanalee waa Thiès. dangeen ko man mu ne kon da ngeen ko man mu ne ba ndee ba sëñ Seexu naa nii moom it boo ko xoolee kay at ne na posté bi daal moo ko jaaxal lool si moom waaye damay xam ne Ceerno Faal la ko jëlee rek ndax Seex Ibra ku ci bokk posté bi da nga koy judduwaale ku ci bokk rek pas-pas bi ak posté bi da nga koy judduwaale waaye ñoom ñi di samay rak ak Baye Saliou mi sëñ Cheikh Fadja mi sëñ Maam Cheikh mi ak ñi fi nekk ñi fi nekkut ba sëñ Abdou Lahad ba sëñ am sëñ Modou Mamoun sëñ Modou Mamoun ak sëñ Amdi Modou Mbend sëñ Modou Mamoun di caat ma ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ndax li tax mu xam ne seen taxawaay rafet na ndogu yi bu ñëwee ñoom ñëpp góor di jigéen góor di jigéen kenn ku nekk da ngay togg say ndab togg say cin donte sax keesu boisson la sax. donte sax benn keesu boisson la. da nga koy indi ne maa ko joxal sëñ bi. kon loolu faaw ma seeral leen ko. di leen sant bu baax nag. ne na ma wax dëgg yàlla sama rek noppal nan ma. noppal nan ma lool nag. lu ma am. danañ ko bàyyeeg man. te lu ñu am. danañ ma ko jox. foofu fonkeel la foofu la mën a yem. ku ma ciy xool sax ci ñoom. du siggi xool ma. loolu war ma duñ ma jox la rek. waaye xam naa ne suñu wayjur wa. Cheikh Modou Ablaye moo def loolu ci ñoom. ñu ma koy xoole. doonte man matewu ma ko sax nag. waaye moom jàppe nañ ma ko. sëñ bi nee na maa ngi lay sant bu baax. ndax koo ci dégg mu wax rek. li muy wax. jëmale ko ci man. sama yaram sax da ciy daw. da ci daw. kon ñoom de. maa ngi ñaan ak mucc jëm ci ñoom. di ñaan xéewal jëm ci ñoom. di ñaan barke. ak teraanga. fu mu mën a ne. te bu fekk leen ko. ci barkab Cheikh la. te seen maam bi baax ja. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. bokk ngeen bokk Sëñ Modou Ablaye. waxuma loolu. waaye Sëñ Abdoulaye Fall Ndar. seen maam joojee. daa liggéey Sëñ Touba. ba Sëñ Touba gërëm ko. ndax dama nekkoon ci Thiène Jolof. ndax daa nekkoon ci Thiène Jolof. nekk ci Sëñ Touba. di ko yónni. Sëñ Touba di ko yónni. di ko liggéeyloo. di ko demloo. di ko dikkuloo. jàng xasida sax. da ko daa defal Sëñ Touba. daa taxaw di yëkkati mu xaddimaat. daa taxaw di jàng mu xaddimaat. ak jës bu. ak jës bu. gamaat ba si njaarim. gamaat bi ci njaarim. bi ñu jàng xasida yi. bi ñu jàng xasida yi. keesu Sëñ Touba gi. keesu Sëñ Touba ga. Sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko daaj ci loxoom. Sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko daaj ci loxoom. Sëñ Fallou Fall. ak Sëñ Fallou Fall. ba noppi daa fa yëkkati xasida. ba noppi daa fa yëkkati xasida. Sëñ Touba di dégg. Sëñ Touba di dégg. moom daa bokk ci Sëñ Touba yar. moom daa bokk ci Sëñ Touba yar. ba noppi liggéeyloo ko. ba noppi liggéeyloo ko. mu liggéey ànd ak Sëñ Fallou. mu la ànd ak Sëñ Fallou. liggéey bi gën a mag. liggéey bi gën a mag. li mu def sax bari na waaye mën nañu tudd boobu rek. li mu def bari na waaye tudd ci boobu. ànd ak Sëñ Fallou. ànd ak Sëñ Fallou. carrière. ñuy liggéey jumaay Touba. ñuy liggéey jumaay Touba. ba jumaay Touba ji egg. ba jumaay Touba ji egg. 1963. Sëñ Fallou Mbacke. Sëñ Fallou Mbacke. jullee jumaa ji. jullee jumaa ji. woo Sëñ Ablaye Fall Ndar. woo Sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye jox ko mu laaj ko caabi jumaa ji Sëñ Ablaye jox ko. mu laaj ko caabi jumaa ji Sëñ Ablaye jox ko ko.
mu ne ko Ablaye yéen julli loo ma dem leen ca penku jumaa ja. mu ne Ablaye yéen julli loo ma dem leen ca penku jumaa ja. ngeen toog fa xaar ma. ngeen toog fa xaar ma. daal di joxoñ sooroon bi. daal di joxoñ sooroon bi. tudd naa ko saa baay Cheikh. léegi daal na tudd naa ko saa baay Cheikh. loolu nag ngërëm lu mu gërëm suñu Ablaye. loolu nag ngërëm lu mu gërëm suñu Ablaye la. feeñ na ca feeñ na ca. bu jébboon suñu Ablaye. bu jébboon suñu Ablaye. bu tuddee sooroon bi Cheikh Ibrahima. bu tuddee sooroon bi Cheikh Ibrahima. suñu Ablaye du ko suñu Ablaye du ko fekk. fekke woon. waaye ngërëm lu mu ko gërëm. waaye ngërëm lu mu ko gërëm nag. bu yëkkati kaaylu Sëñ Touba jox ko. bu yëkkati kaamil Sëñ Touba jox ko suñu Ablaye. satal Sëñ Touba jox ko. yëkkati satal Sëñ Touba jox ko suñu Ablaye. gërëm Sëñ Touba jox ko. yëkkati gërëm Sëñ Touba jox suñu Ablaye. xamal ko ne ko am nga ngërëmul Sëñ Touba. xamal ko ne ko am nga ngërëmal Sëñ Touba. ku bokk ci moom. ku bokk ci moom. faaw parce que dina nekk ci yow. faaw parce que dina nekk ci yow. bokk nag ci ñi Sëñ Touba tànnoon. bokk ci Sëñ Touba tànnoon. mu demoon xeexale Sénégal. mu demoon xeexale Sénégal. ci première guerre mondiale. te première guerre mondiale. 14-18. am na sax ñuy jaawale. am na ñuy jaawale. ki ñuy wax Laurent. ku ñuy wax Laurent. bindoon ab livre. bindoon ab livre. wax ci ne Sëñ Ablaye deuxième guerre mondiale la. wax ne Sëñ Ablaye deuxième guerre mondiale la def. waaye dafa juum. waaye daa juum. ndax bi ñu bindee livre. ndax bi mu bind livre bi. gëstuwul. gëstuwul. ñëw ci Sëñ Modou Ablaye. ñëw ci Sëñ Modou Ablaye. mii doomu Sëñ Ablaye Fall. mii doomu Sëñ Ablaye Fall ndax. ñëw ci kër Sëñ Ablaye Fall. ñëw ci kër Sëñ Ablaye Fall ndax. ñëw ci ñun. gëstuwul Sëñ Ablaye. gëstuwul Sëñ Ablaye. te ci këyit yi Sëñ Ablaye bàyyi. këyit yi fi Sëñ Ablaye bàyyi. boo demee nga xam ne boo demoon Nantes fekk ko fa. nga xam ne tey boo demoon Nantes te France fekk ko fa. muy d'origine français. muy d'origine français. ñoom première guerre mondiale lañ. ñoom première guerre mondiale lañ bind. 14-18. 14-18. waaye. waaye. la mu fa def taaba moo yàggul. lam fa def taaba moo yàggul. waaye moo tax libéré wul. moo tax libéré wuñ ko. dafa nekk rek sous réservé. dafa nekk officier réservé. bi mu ñibbisee. bi mu ñibbisee. ba 1936. ba 1936. libéré wul. libéré wul. ba ni muy ndax mu ngi armée bi rek. ndax mu ngi ci armée bi. kon loolu. kon loolu. Cheikh Ibrahima jóge na fi. Cheikh Ibrahima jóge na fi. Sëñ Ablaye mi ngi Sëñ Ablaye nekk ci armée. ba bi ñu am suñu indépendance. ba bi ñu am indépendance. ci la soog a génn. ci la soog a génn ci armée France. kon loolu. kon loolu. su ko gëstu woon. su ko gëstu woon. du wax ne Sëñ Ablaye deuxième guerre bi la def. du wax ne Sëñ Ablaye deuxième guerre mondiale la def. te yooyu dafa mat di leeral. loolu daa mat di leeral. rawatina looy bind. rawatina nag looy bind. muy livre. muy livre. tasaaroo. tasaaroo. day dem fu ne. day dem fu ne. te doo ko mën a dabaat. doo ko mën a dabaat. moo tax loo ciy bind. moo tax loo ciy bind. da nga ko war a seet. da nga ko war a seet. parce que ba mu wóor na nii la demee. ba mu wóor na nii la demee. waaye Sëñ Ablaye moom. waaye Sëñ Ablaye moom. moom Sëñ Fallou Fall. moom Sëñ Fallou Fall. ak Sëñ Bassirou Fall. ak Sëñ Bassirou Fall. mooy ñett doomu Cheikh Ibrahima yi nga xam ne. mooy ñett doomi Cheikh Ibrahima yi nga xam ne. ci première guerre mondiale ci la première guerre mondiale lañ dem. loolu ak leeral la rek. loolu ak leeral la rek. sëñ Maam Dia ñu ngi sant suñu maam te ñoo ngi leen sant bu baax. sant ñi nga àndal ñëpp. di ñëpp ñu ñaanal ñëpp. sëñ Cheikh Fatou ni ma ko waxee rek. suñu Cheikh Fadio ni mu ko waxee rek. man su ma leen liyee sama xol day seet. loolu moo leen gisee sama xol day seet. fu may toogal rek. fu ma ci toogal rek. du ma yëg sama bopp. du ma yëg saa bopp. suñu Ablaye lay yëg. suñu Modou Ablaye lay yëg. ci yéen. loolu nag sëriñ bi moo ko loolu nag sëriñ bi moo ko daan wax. daan ko ñaan. daan ko ñaan. kon nag Fall. kon nag Fall. maa ngi leen di sant. maa ngi leen di sant. ñaan yàlla nañu ko teew dëgg ñaan leen leen di teew dëgg dëgg. barke Cheikh barke Cheikh. jërëjëf. jërëjëf. ak yaaram jërëjëf. yaa ngi sant. maa ngi sant sëñ Cheikh Thiam moom it. maa ngi sant Cheikh Thiam bu baax. moom it. ndax moom it. dafa lansaay rek ànd ak man. daa laxasaay rek ànd ak moom. di liggéey di liggéey Cheikh bi ci di man. liggéey Cheikh bi ci moom. nekkal fi ma juróom ba. nekk fu may juróom ba. ndax na toppoo si Modou Ablaye. ndax nam toppoo si Modou Ablaye. maa ngi sant it sëñ Arouna Cissé bii. dama sant sëñ Arouna Cissé. Cissé. muy sama sëñ Taïba Niang. muy sëñ Taïba Niang. ñu bokk Touba. ñu bokk Touba. lépp lu may def rek. lépp lu may def rek. day ñëw. day ñëw couvrir ko. couvrir ko. moo yor seen média vision bi. waaw seen vision seen vision bi moom moo ko yore. moom moo ko yore. ñu ñaanit mu nekk ñoo ngi ñaanit mu nekk entreprise bu mag. mu nekk entreprise bu mag. nekk télé boo xam ne. nekk télé boo xam ne. yow lépp àdduna. yow lépp àdduna. jërëjëf. jërëjëf. ñu sant mboolem ñu fi teew rek. sant mboolem ñu fi teew rek. bàyyiwuñu kenn. bàyyiwuñu kenn. dama xool bu sedd. daa am xol bu sedd. ak mbégte. ak mbégte. ñaan yàlla fi tey liggéey. yaa ngi leen di jërëjëf. jërëjëf. loolu jeex naa jërëjëf. waaw.